بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala di julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu di leen ziyaara di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi aduna ak yu àllaaxira defal ko képp kuy julit di ñaan azza wa jalla jalaaluhu mu jéggal ñu suñuy bakkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. mbokk yi tey ñu war a jël suñu waxu boroom subhanahu wa taala ngeen ànd ci ak seen mbokk Thierno Sow ibnu Ousmane Demba rahimahullahu taala ci njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. qaala allahu taala suñu boroom subhanahu wa taala mu ne uhilla lakumul laylata siyaam daganal naa ci yéen guddik weeru koor arrafasu ila nisaikum ngeen sëy ak seen soxna yi. kon borom bi subhanahu wa taala bu njëkk sahaaba yi su xesoon ba ñu ndogoo pare guddi gi amuñu woon droit seeg seeni soxna. diiran weeru koor sa soxna njëlbeenu lislaam daawoo woon sëy ak moom moo xam guddi la walla bëccëg. mu dem ba ci kanam saxaaba yi mu nekk lu mel ne lu leen xaw a tiis borom bi subhanahu wa taala wàcc aaya bi xamal leen léegi ñoom dagan na ñu seeg seen soxna yi. bokkoon na ci tamit bu njëkk soo xësee ba ndogu walla su xësee ba timis jot soo nelawee ci diggante bi amatuloo droit lekk ci ëllëg sa rek ci ëllëg sa te day fekk ndogu jotaat. borom bi subhanahu wa taala may leen guddi gi yëpp ñu mën cee lekk mën cee naan mën cee ànd ak seeni soxna. kon nit ki mun na ànd ak soxnaam guddi gi weeru koor ba fajar jot. moo tax yàlla mu ne uhilla lakum laylata siyaam arrafasu ila nisaikum. hadis an marwan annahu arsala ila ummi salama radiyallahu anha mu ne marwan yónni na ci sunu yaay ummu salama yasalu an rajulin mu doon laaj benn góor yusbihu junuban an yasuum ay yasuum ndax waajoo xam ne daa yeewu ànd ak janaaba ndax mun naa woor. fa xaalat sunu yaay ummu salama mu tontu ko mu ne ko kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yusbihu junuban yeewoo ak janaaba min jimaa'in janaaba boo xam ne ci sëy la jóge laa min xilmin nekkul janaaba boo xam ne daa gént summa laa yuftiru te su paree du dog kooram wala yaqdi te du fay bés boobu. ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu yaay umu salama mu ne daan na yeewu waale ak janaba boo xam ne ci sëy la jóge ñu jàngee ci yonent bi sallallahu wala yonent yi daaw ñu gént boo xam ne day warlul sangu janaba
ndaxte loolu mbiru seytaane la moo tax yonent yi ñoom daaw ñu gént di gis mani waaye tamit mu ñuy jàngal ne nit ki su doon dafa nekk ak soxnaam séq ak soxnaam li góor séq ak soxna si ci kaw lal ba fajar jot nem su sangul woon tamit sangu farata terewul kooram dina wér noon tamit dañuy waxee jigéen ji nga xam ne daa gisoon mbaax yàlla def guddi gi mu set ci waaye jotul woon sangu ba fajar jot kooku tamit mun na woor kooram dara yàquwu ci incha allah sangu bi ak koor gi jotee wuñu dara li gën nag mooy nga sangu avant fajar di jot mooy li gën waaye soo sanguwul ba fajar jot tamit terewul mën nga woor yàqul dara ci koor gi donte sax su doon ne jëkkër ak soxnaam ñoo ngi nekk ba ñu dégg salaatu ñuy nodd su boobaa dañuy jóg rek waaye du yàq dara ci seen koor kon dafa mel ni tey loolu moo nekkoon suñu bind di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy jaamu yàlla suñuy koor te jéggal ñu suñu rëcc rëcc wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu